Baba ak mooy ndigal bu Birame ma wàññil la wala ma teel la ba léegi ñaka ca kii nga xam mooy américain nag tey dafa dëpp siège bi ko ci dañuy mystique daa mel dafa dëpp siège bi ba léegi ñaka ca kii nga xamante ne nii foog naa yegguma fële waaye li nga xamante ne nii moom la concert bi wax wala commandant bi foog naa am na loo ca mën a wax. ndeysaan dara indi wuleen fi lu dul xeex violence su lamb lu bokk ci lamb lu bokkul si lamb ñu génne ko si lamb dëggal rawatina ñi nga xamante ni mooy luy ñëw si soow li ñu si soob lañ koy génne bokku ca da nga koy génne nee na mbëri bu ñuy génn képp ki nga xamante ne day topp mbëri waaw nekk ci yoon bi di salteel waaw di simologue yooyu di këpp ay alalu jàmbur dëgg la nee nañ di jël nañ si seen matuwaay te kafuñu si dëgg la nee na la képp fi nga xamante ni fi nga nekk waaw di jël si la jébbal la yoon mooy yoon te nee na loolu accès gloire yi ak mbëri yi fi nekk ñoo leen si war a jàppale si xeex boobu acca da jegewaat pour defar lamb dëgg la arbitre bi wax li nga wax am na importance waaye da ci ñëwaat ndeysaan kaw Baba li ma gën a neex mooy respect lañ dawal nuyu nañu arbitre bi ñoom nuyu nañ seen biir arbitre bi nga laaj ki nga xam mooy Kaw Baba dafa pare nga waaye day ñaan ma ngay ñaan di leemu ndigal ma ngay ñaan di leemu te ku wante waxal waxi ba dégg jàll ba ko war spécial bi combat spécial bi 18h mooy 18 17h55 mama na beneen xar kanam ñoom leen droite la ku ci utiliser li nga xamante ne sa main droite la mun nga kawate ba nga sa borom sori dëgg la Kaw Baba moom lañ jàkkaarloo mais kuy dem dañ lay gis parce que deux pieds droite la dañuy jàkkaarloo ba léegi ñoo nga jàll le ato Kaw Baba nag moo xoolee kii di digal moo xaw a commencé tuuti waaw mais est-ce que doole waaw ba léegi mu ngi attaqué mais digal mu ngi taxaw loolu faw ñu jàppante ñu soog seen ñu soog cee xam dara ba léegi ñoo ci Kaw Baba combat jam na ko droite moom digal léegi-léegi da ko reprise droite Kaw dafa waaw ba léegi ñoo nga ca ndigal mu ngay takk di wàcc Kaw Baba ndigal door droite léegi-léegi Kaw Baba combat ndigal spécial ndigal mu ngi appliqué mu ngi door gauche droite tëf jàpp na dooran ndigal ngay door jàpp ci kaw de ma ba léegi daf may neex ñamante nañ ñaar dama ne tëkkoonte nañ fu nekk Kaw Baba mu ngi def recul ndigal ngi door ma ngay door ndigal ngi door mu ngi door neex na la li nga xam ne sa droite def na njombe mbër la kon nag Birame bi mbër la jàmbaar la gaynde la dafa jël si ñaari defet ñëw kaw te ki nga xamante ne ni mooy Kaw Baba door na ko mu daanu def na njombe ñëwoon naa la deux pieds droite la ku ci utiliser li nga xam ne sa crochet droite di nga door sa morom mu daanu mbër la jàmbaar kon nag Birame bi ndeysaan ba muy jël combat kon ma ne woon combat bi mooy sama qualité mais jox naa ko coach adversaire tey nag dafa ñëw jaay léppam ko jëndee mooy attaque forme tey da nga may rey wala ma rey la parce que dama si ñaari dëgg ndeysaan mais Kaw Baba am na lu ko mais Kaw Baba wul xeex waaw c'est que par force digal ko dugg si xeex am na xeex fu muy kiiwee sàcc la bu doon sàcc boo xoolee ñoom ñaar ñëpp dañoo détaché chaque jour mooy li ma lay wax xam nga nee naa ma ci kaw ndax deux pieds droite la man lamb dama koy analyser sax muy fii si combat ki mu àndal mu ngay jooy Kaw ko jëf ngay jooy jàmbaar la moo jël laa mu jëm ko jël ñii dañ ne mën na ko mënu ko mais ba mu ko jëlee mën na ko bëri na de ko def Birame bi def na njombe tey da ko door mu daanu ba léegi loolu moo doon combat spécial bi mais li nga doon wax ci ministre bi lu am solo la loolu ministre gis nga maanaam dama bëgg ñu xam benn affaire communication lu am solo la ci lamb te communication wu booy léegi baaxul déedéet baa xam nga ne nit di nga ko jàpp mu wax nga bàyyi ko wallahi
nit di ko jàpp di ko gis jàpp ko bëgg ko mu wax nga bàyyi ko. waaye nit di ko jàpp si waxam. voilà léegi nag nit buñ lay jiiñ dëpp bul soccoo li nga xam ne baaraam yi parce que tey jii lu ñu wax leer na si làmb. làmb affaire de jàmbaar la. waaw affaire de garmi la. làmb boo fi jëlee li nga xamante ne buur yi nañ daan def buur bu nekk da nga daan am mbër kon loolu bu demee ba dañ fi lii sport la. te ñoo ko moom. patrimoine nag national. dañ ko war a demee ak respect parce que man chaque jour damay wax benn affaire benn wax. sport boo gis nan la koy woowee discipline. discipline waaw moo si. discipline bu laa kese lay jur. ndigal ñoo nii ndigal ñoo nii. ndigal